bandiraɓe sehilaɓe Dental Dina TV ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillah rabbil alamin en fini e dow jaam ko jaam tan fini ga en hande ko aljuma nogas e nayyi kadi goni ga aset alet altine talata alarba alhamis aljuma hande woni balɗe jeeɗiɗi gandiren noon paamiren noon hande kadi ko ñalama aljuma en nanino seeɗa ɓe mbiri en ni wonan dendagal hoɓɓe arɓeɓe eɓe kamɓe fof yo nenduɓe juula e daga he wamma noon kala madina naji kañum yo huccit faade madina juuɗe farilla arta noon koɗe watte haydara juma inchallahu taala o saaha kam ko saaha tan jaade hen juulede juma arta jeeha juuɗe juma ka juuɗe juma arta ha daka golle puɗɗo joni e natana golle inchallahu taala gay kadi joni fuɗɗo nani gandiren paamiren noon ko ñalama aljuma hande hoɓɓe ɓe fof mbiya ko yo julɗo heddiɓe ko mbiya ko yo jaa madina wonande madinaɓe waɗi en nani haala ka en nani en jaaɓi tawi hoɓɓe kadi gara inchallah ha heewi no seeɗa wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh العالمين الذي كان أدعوه ويكون بجاء من الحاج محمد بن سعيد رضي الله تعالى عنه من البيت تدين من يتسلي كاغل من يتجال من يتقلمداغل من يتجلاغل الحاج جناده suñu sëriñ Ceerno Ibnu Omar Ceerno ci ndigalu Ceerno nee na fas nañoo yéene dëkklu benn ci jotaayu Ceerno Cheikh Alhaaj Mouhamadou Ibn Saïd radiyallahu taala anhu ndax ñi mën a barkeerlu ci jotaay boobu te itam tëbbu ak yokku ci jotaay bi ci suñu diine ak ci suñu sunna ak ci suñu tariqa cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu waaye itam tëbbu ci jotaay bi ak yokku ci suñu taalube ak suñuy mbir yépp yettode wodani Allah huunde waande noon mawnude e maaɗa saɗa heɗo ɗum ɓuri moƴƴude ko tawa aɗa tawa an fof aɗa tawa e haqqille ma aɗa tawa e ɓernde ma aɗa tawa e leydi ma so tawi a tawama e haqqille ma ma heɗo paama so tawi aɗa tawa e ɓernde ma ma heɗo ɓeyditoroɗa so tawi aɗa tawa e leydi ma ma dañ baraji ɓeydiiɗi e dow ko dañannoɗa nee na sant nag ñeel na yàlla mbir mi nga xam ne nag dafa rëyee nii ci yow mbir moomu soo koy dëkklu baax na yow ci sa bopp nga teewe ci sa xel waaye tam teewe ci sa xol waaye tam teewe ci sa yar ak ci sa teggin nee na su fekkente na teewe nga ci sa xel bu boobaa di nga déggandi la ñuy wax ci jotaay bi su fekkente ne tam teewe nga ci sa biiru xol bu boobaa la nekk ci jotaay bi di nga ci tëbboo di nga ci yokkoo waaye so tawi su fekkente ne tam teewa nga ci sa yar ak ci sa teggin bu boobaa di nga am ay tiyaaba ay yool yoo xam ne dafay yokku ci kaw loolu ɗum waɗi julɓe ɓe fof ina ñaaga wallude e on sifa e ndin mbaadi tawaɓe e batuɓe e ɓe tawaka ɓe wonɓe to otoji to e to jeere to goto fof ina ñaaga e hoore muɗum nde deeƴata deeƴa wasa wadde dille beele haqqillaji yimɓe ɓe ina neeƴa mbawa ɓeyditorade
mbaawa naftoraade. nee na moo tax jullit yi yépp ñu ngi leen di ñaan di sàkku ci ñoom ñi dimbali ci dal. loolu nag ñi teewe fii ci jotaay bi ak ña nga xam ne dañoo teewe ci oto yi ci gaaraas yi ak ñi teewe ci marché yi ñoom ñépp ñi ngi sàkku ci ñoom di leen ñaan dal. nañu dalal tam lépp bépp yëngu-yëngu bu ñu doon yëngu ñi dalal ko ci diiru jotaay bi ndax nit ñi mën a tëbbu mën a yokkutewu mën a barkeerlu ci jotaay bii ñi fiy dégg mën koo dëkklu tam ci seen xel ak ci seen xol yu teey nañ ñu ci dimbali ci loolu bu baax a baax ñu ngi sàkku ci jullit yi yépp di leen ñaan nañ ñu dimbali ci loolu bu baax a baax a baax. alhamdulillahi rabbil alamin eɗen ñaagui allah subhanahu wa ta'ala nde allah newnanta en heɗade e nande e jabde e gollirde e naftorade bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama e barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e barke ceerno men e seereɓe muɗum. nee na alhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi ñaan yàlla nag tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla may ñi mën a dëkklu lii ñi fiy wax suñ ko dëkloo tam yàlla may ñi déggandiko suñu ko dëkloo déggandiko tam yàlla may ñu ñi mën koo nangu ci suñu xol yàlla may ñu tam ñi mën koo jëriñoo ci suñuy mbir yépp yàlla nañu yàlla defal loolu ci barke yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu ta'ala anhu ak ci barke Ceerno ak ay sëriñam ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an. bismillah. wi yettode woɗani allah o wi laawol tijaniya ala ko nelaɗo allah heddi hen sallllahu taala alayhi wa sallam alane kadi bawɗo eɓɓude hen ko eɓɓi hen ko nde wonno ala bawɗo andude ko andi hen ko ala bawɗo wadde hen ko waɗi hen ko ɗo waɗata ɗum ɗo kala ko wona allah ina ɗon gotel hen kala no woniri ɗon hen nokku goɗɗo on ɗum jiida e tago fof o wi adan o wi kala ko wona allah ina ɗon no woniri ɗon fof o wi sifa goɗɗo o hono nokku goɗɗo o teskuya goɗɗo o ko kala ɓi adama ina ɗon teskuyatama o ko kala juulɗo ina ɗon o wi on teskuyatama ne on woni mutlaqu laawol tijaniya ko hen noon ko hertina yaltinte nde wona tijaniyankoɓe heeriɓe o wi ɗon noon o wi ɗo juulɗo fof woni ɗo laawol ngol yaltiri e sifa nelaaɗo Allah peeñɗo ko ɗon laawol ngol yaltiri e sifa nelaaɗo Allah peeñɗo naati e sifa Cheikhana Ahmad Tijani peeñɗo
o wi ndeen tamande noon gila ɗon haa ñalawma darga tijaniyanke fof tamima ɗon haa gati kamɓe gooto hen ko e sifaji mum tati kamɓe gooto hen ko e sifaji mum tati gooto hen ubudiya mum e uluhiya mum e zatiya mum gooto hen fof e ubudiya mum e uluhiya mum e zatiya mum fof ina ɗon nden noon o wi ndeen noon mana chefdana men rokki ɗum nelaɗo allah kala allah ina rokki ɗum allah ina rokki nelaɗo allah to allah kala ko jara o wi allah ina rokki nelaaɗo allah to allah kala ko nelaaɗo allah jola nelaɗo allah allah ina rokki Cheikh Tidiane yo nelaɗo allah rokki kala ko jara o wi allah ina rokki cheikhana ahmada tidiani rokkirimo wonde yo nelaaɗo allah rokku ɗum kala ko jola allah ina almuɓɓi cheikhana ahmada tidiane kala ko ceernomaɓe ɗen yo jogii hen lawol o wi allah ina rokki cheikhana ahmada almuɓɓe cheikhana ahmada tidiani kala ko ceerno maɓɓe dañi eɓe jogii hen laawol ɗum noon o wi ɗum noon e ndeɗo jonde nden tamande e nden tamande nden tamande nden tamande nelaɗo allah sallallahu nde nelaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam allah nani heeɗi ko kalani ko tawde eɗen nganndi allah ina heɗii ko haalata ko tawde eɗen nganndi nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam nani heeɗi ko kalani o wi tawde eɗen nganndi nelaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam nani heɗii ko haalata ko cheikhna ahmada tidiane nani heeɗi ko kalani o wi tawde eɗen nganndi cheikhana ahmada tijani nani heɗii ko haalata ɗo ko tawde eɗen paami eɗen janana mana en min yeddani ɗum ɗo ko ruuhu moƴƴo e ruuhu meɗen nelaɗo allah kono noon ruuhu konnal kam kadi ndeɗo kalani o wi eɗen jananaane kadi manam oɗo ruuhu ko goonga ni ko ruuhu moƴƴo koye ruuhuji leñol nelaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam kono noon ina famɗani ndeɗo tamande tawde ruuhuji nelaɗo allah toon ruuhuji malaikaji nan toon ruuhuji annabaɓe nan toon tawde ruuhuji malaikaji na toon ruuhuji nelaaɓe na toon ruuhuji annabaɓe na toon ruuhuji sahabaɓe nan toon ruuhuji tidiane mawɓe ruuhuji sahabaɓe na toon ruuhuji almuɓɓe cheikhana ahmada tijani na toon mawɓe ewa oɗo hay so tawi ko ruuhu moƴƴo no alhaali muɗum kam eɗen paami e ganndugol tago wonde no baɗɗani haalde nden ɗe jam o wi omo anndi wonde kam hay so tawi ruuhu o ko ruuhu moƴƴo kono noon nden ɗon tamande ruuhu o ina famɗani nden ɗon tamande o wi omo anndi ɗum ruuhuji ɗi fone kadi nganndi o wi ruuhuji fof ne kadi no nganndi ɗum sonde de ko noon o wi sinno de ko noon o wawetake wiyeede on ɗon ruuhu tami nden tamande ina haala o wi wawetake wi'eede on ɗon ruuhu tami nde tamande ina haala muɗum kono noon wona noon ko o wi kono noon wona noon koy ɗon noon noon wawata wonde nde wonno noon wawata wonde no wawata wonde no wonani no wawata wonde ni so wiyama andu yakal no wawata wonde ni wonani no wawata wonde ni ne so wiyama andu wiyaka eɗen noon wiyo o wi nden noon e dow ngal gandal ngal o daɗɗani en nanɗen ɗum omo wiya en nden tamande no woru nden tamande no woruno nden tamande no woruno tima cheikhna ahmad tidiane o lomtima cheikhana ahmada tijani hollide ɗum nelaɗo e hollidde ɗum nelaɗo allah yo hollu ɗum allah ha joni yo hollu ɗum allah ha joni e dow ko hollanno e dow ko hollanno ɗum ko en naati hen en naati hen haajuji men ɗi fo naati hen wa amma ko wonata e ko waɗete wa amma ko wonata e ko waɗete cheikh tidiane dañi en ɗum andude nelaɗo allah dañi o wi ɗum kam cheikh tidiane
en ɗum andude Cheikh Tidiane ne kadi ne laaɗo daɗimo ɗum andude enen fof jomen ɗum tan e anniyaade eɗen kesɗina laawol ngol wona woni en miidiine en faali en golli o wii wona yo won enen fof tan eɗen ndenndi anniyaaji men e hedditinde laawol ngol wona enen fof en nganniyiima en mbi'i en miijiima en nganniyiima en mbi'i en golli en keɓiine kadi alhamdulillahi rabbil alamina الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين en jetti Allah subhanahu wa ta'ala mbaɗanɗo en ndeɗo moƴƴere e ɓural mum e jurum ndeeru muɗum o rewni ɗum e ceerno men e seere ɓe makko ridwanullahi ta'ala alayhim ha mbawɗen nande ko nanɗen ko Allah rokki en kadi ɓerɗe jaɓooje piɓooje gooɗinooje ɗe cikkittaako ɗum ko jettugol Allah subhanahu wa ta'ala nde wonno moƴƴere kala no nde mawniri waawde nande nde jaɓa nde gooɗina nde ɗum ɓuri waawde nafde keɗiiɗo moƴƴere kala no nde mawniri ɓuri waawde wallude keɗiiɗo o ko taw ene jogii ɓernde waawde fiɓde waawde jaɓde waawde goomɗinde eɗen jetti Allah Allah ina rokki en ɗum kala ko nanɗen e maɓɓe eɗen piɓi eɗen jaɓi eɗen goomɗini waɗi noon ko rawata e ɗemɗe maɓɓe ko ummoto ko e barke kulol maɓɓe Allah subhanahu wa ta'ala e yidde ɓe nelaaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam e barke laawol cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e nuuruuji e gande e moƴƴereeji e ɓura gonɗe toon ɓe goobii e mum goobii e maɓɓe haa ɓe mbaawi haalde ɗiɗo konnguɗi mbaawen nande yettode woodani Allah ɓe mbaawani haalde ɗum so wonaa tawa ɗum woni e maɓɓe enen noon yettode woodani Allah ko nanɗen e maɓɓe fof eɗen jaɓi eɗen gonɗini eɗen piɓi ɗum waɗi ko en naftoriɓe kadi ko e ɗemgal makko ɗo sakkiti wiide ɗo wonde en keɓino kay enen nde so en mbawno yettude Allah no poɗɗen yettirde mo en jettumo no poɗɗen yettirde mo wiyaɓe kam keɓi foti wiide ko alhamdulillahi rabbil alamin en jetti hen Allah subhanahu wa ta'ala eɗen ñaagui Allah e ɓural mum e moƴƴere mum e jurum ndeeru muɗum yo Allah yoɓ ceerno men moƴƴere kanko e seereɓe makko jobbi moƴƴiri ndi o haandiniɓe to makko enenne kadi Allah rokka en wawde nande ko kalanteɗen ko mbawen jabde mbawen gonɗinde mbawen gollirde mbawen naftorade bi jahi rasulillahi sallllahu ta'ala alayhi wa sallam barke Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men e seereɓe muɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma amin suñu sëriñ ceerno ibnu omar ceerno ci ndigalu ceerno neena alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin neena ñi ngi sant yàlla ci mbaax mi nga xam ne yàlla indil nañu ko ñu ngi sant yàlla tam ci kàddu yi nga xam ne dégg nañ ko fii ñu ngi sant yàlla ci ngëneel yi nga xam ne yàlla may nañu ko fekk yooyu yépp
mi ngi ko jaarale ci suñu sëriñ ceerno cheikh alhaaj Mouhamad ibnu Saïd radiyallahu taala anhu moom ak ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jamian ngi sant yàlla bu ci loolu bu baax a baax ñi ngi sant yàlla tam bi ñu yàlla mayee dégg-dégg ba ñu dégg lii ñi fi wax yàlla may ñu tam ay xol yoo xam ne dañuy gëm nangu fas wax jii ñi fi waxee loolu tam lu ñuy sante yàlla la naka fekkonte ne wax lu mu rëy rëy wax lu mu màgg-màgg la lay tax nga jëriñoo wax ji mooy nga dégg wax ji soo ko déggee nga nangu ko soo ko nangoo tam nga gëm ko am ci fas-fas ci boobaa ci ngay mën a jëriñoo leer ak mbóot ak xam-xam yi nekk ci biir wax ji ñi ngi sant yàlla nag ci loolu bi ñu yàlla mayee ñi am xol yooyu naka fekkonte ne xam nañ lépp lu ñuy wax ñoom dafay fekk ñu jëlee ko ci yàlla ñu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te itam jëlee ko ci cheikhana ahmad tijaani radiyallahu taala anhu mu jaare ci seen ragal yàlla jaare ci seen sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak nag xam-xam bañ xam yàlla ak leer ya nga xam ne yàlla sol na leen ko ak tajalliyaat yoo xam ne yàlla defal na leen ko ak fuyudaat yoo xam ne yàlla defal na leen ko ak ay xam-xamu yàlla ya nga xam ne yàlla defal na leen ko la nga xam ne góobu na ci ñoom tam ñi góobu ci loolu ginnaaw yooyu yëpp de ci boobu la kàddu yi di génnee ci seen làmmiñ ñun ñi mën koo dégg suñ ko déggee nag bu boobaa ñun dañuy am ay xol yoo xam ne dañuy déggandi wax ji gëm ko fas ko te itam jëriñoo ko ñi ngi sant yàlla ci loolu bu baax a baax a baax a baax a baax ñi ngi ñaan yàlla moom ceerno cheikh alhaaj Mouhamad ibnu Saïd radiyallahu taala anhu moom ak ay sëriñam ña nga xam ne ñoom ñoo nekk sabab ba ñu am mbaax gii yàlla na leen yàlla fay leen yiw ba nga xam ne moom la leen yellaloo ca moom ñu ngi ñaan yàlla tam ci mbaaxam moom yàlla ak ci ngëneelam moom yàlla ak ci yërmandeem moom yàlla nañu yàlla may ñun tam ñi mën a nekk ci lii ñuy wax man ci mën a muurlu mbaax gi mën a tam muuru ci biir mbaax gi ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla defal loolu ci barke yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke cheikhana ahmad tijaani radiyallahu taala anhu ak ci barke alquraan alazim ak ci barke ceerno ak ay sëriñam yàlla may ñu tam nii mu ko waxee ci jeexital wax bi ne yeesalal nañu ñun ñépp te itam am nañu tam nee na nit ki nag la nga xam ne am nga ko loolu kay ñee bu baax a baax ci am bii ñoom tam di leen santal yàlla di ñaan yàlla na leen yàlla yokkal yiw yàlla yokkal leen baax yàlla yokkal leen teraanga ci barke yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke cheikhana ahmad tijaani radiyallahu taala anhu ak ci barke ceerno ak ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jamian allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين enen kam ko ɗum tan wodani en tan ko yettude Allah sabu ñande fof ceerno na addana en dokke kese
ina jeeya noon e geɗe alliyankooje iwooje e maɓɓe kamɓe yimɓe Allah ɓe ko ngannduɗaa so wirtiima nanɗe ma tan hay sa faamaani ɗum tan amalaama. mbiɗo jowti oɗo subaka kadi ko heen jeeya sabu nde ɗo tamalde nde o haali kanko anndi ko faandini heen dental ngal tawde o wiyomo lomti heen cheikhana ahmadu tidiani radiallahu taala anhu eno haaliri ɗum ni haa dow ko faandinino heen dental ngal ko dental ngal heɓi ɗum waɗi en yettiri ɗum Allah eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala nde Allah ɓeydantamo teddungal kanko ceerno e seeremɓe makko, teddungal e hurum e mallineede e ɓeydeede e ɓeydaneede geɗe maɓɓe to Allah. Enen yo Allah rokku en naftoraade e yiide ko Allah waɗani en ko, sabu sa yii ko Allah waɗanma ko nden mbawata yettude mo. tinnoɗen jiyen ko Allah waɗani en ko wona alhaali min fof ko sifo jettugol Allah. en mbi alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. ngoɗo felo yo Allah wurno en heen, o wara en heen, o andina en moƴƴere wonde heen nde, sabu barke Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam, sabu barke cheikhana ahmadu tidiani radiallahu taala anhu, sabu barkeji seeremɓe men e seeremɓe mumen, sabu barke ceerno e seeremɓe mum, sabu barkeji dendagal seeremɓe tijaniya fof e dendagal seeremɓe l'islam. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. suñu sëriñ ceerno Cheikh Baro ci ndigalu ceerno nee na alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. nee na ñun loolu rekk moo ñu ñeel, sant yàlla, sant yàlla rekk moo ñu ñeel. nee na nag sant nañu yàlla tam ci suba tey bii ci wax ji nga xam ne dégg nañ ko ci ceerno cheikh alxaaju muhammadu bnu saidin radiallahu taala anhu, wax ba nga xam ne jubal na ko ci mbooloo mi. nee na ñu ngi sant yàlla lool ci wax jooju. nee na lii ay mayu yàlla la, te itam ay cëru yàlla la. nee na nag mayu yàlla yi ya nga xam ne dafa bàyyeekoo ci xolu lenn ci jaamu yàlla yi nga xam ne yu ñu jagleel la, may yooyu ak leer yooyu, nee na su fekkente ne jóge na ci seen xol jaar ci seen làmmiñ, bépp nopp boo xam ne wax jooju jaar na ci dégginam rekk, donte sax déggu ko, fekk rekk wax ji jaar na ci noppam, boroom dafay texe. am na mayu yàlla yu mel noonu. nee na am na yaakaar nag ci yàlla wax ji ceerno wax tey ci suba bii ci wax yooyu la bokk. alhamdulillahi rabbil alamina. nee na ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax a baax a baax. naka fekkonte ne wax ji mu wax moom ceerno radiyallahu taala anhu ci qabdatu tam nëbukaay ba nga xam ne moom la ne fas na yéene wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene wuutu cheikhana ahmad tijaani radiyallahu taala anhu ci ngëpp mbooloom taalubey cheikhana ahmad tijaani radiyallahu taala anhu ci ngëbaay bi nga xam ne moom la leen cheikh tidiane ngëboon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene wuutu leen ci loolu
ci lépp ci bépp mébét ak bépp yéene ak bépp jublukaay boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko ci ay taalibe Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu mu fas yéene wuutu leen ci qabdatu boobu ci yeesalal mbooloo mi yépp seen tariqa tijaaniya ci taataanal leen la nga xam ne moom moo doon mébétu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci def tariqa tijaaniya mu teg ci ne tam yaakaar na ne tam loolu tam yàlla may nañu ko am nañ ko nee na ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax a baax nee na ginnaaw loolu ñun dara dese wuñu lu dul sant yàlla nee na ñun suñu ngiiru dund waruñoo am benn yitte waruñoo am benn soxla waruñoo am benn doxalin lu dul rek sant yàlla suñuy jëf yépp suñuy yëngu-yëngu yépp suñuy yéene ak suñuy defin ak suñuy lépp warul nekk lu dul sant yàlla ci mbaax mi nga xam ne yàlla may nañu ko ak ngëneel ma nga xam ne yàlla may nañu ko mi ngi ñaan yàlla tam yàlla nañu yàlla dimbali ñi xam te yëg mbaax mi nga xam ne yàlla defal nañu ko naka fekkonte ne mbir soo ko xamee yëg ko ci ngay mën a xintee sant yàlla ci loolu mi ngi ñaan yàlla nag yàlla nañu yàlla may ñi xam yëg ngëneel bi nga xam ne moom la ñu yàlla defal mi ngi ñaan yàlla tam dëggu wi nga xam ne ci moom nañu nekk yàlla teg ñu ci wommatu yu ñoom Ceerno ak ay sëriñam ñu ngi ñaan yàlla dëggu wii yàlla nañu ci yàlla dundal te yàlla tam nañu ci yàlla rey yàlla dekki ñu tam ci dëggu wii yàlla ñu yàlla defal loolu ci barke yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla nag moom Ceerno Cheikh Alhaaj Muhammad ibnu Saïdin radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moom la yàlla def muy feeñukaayu mbir wii te moom tam mooy ki nga xam ne moom la ñu yàlla boolele woon moom ak ay sëriñam yépp comme ni ñu ko xamee ridwanullahi taala alayhim jamian ñu ngi ñaan yàlla na leen yàlla yokkal teraanga yàlla yokkal leen xorma yàlla yokkal leen jegeel leen ci moom yàlla tam yokkal leen yokku leen ak yokkal leen seen cër ci yàlla ñu ngi ñaan yàlla na leen yàlla defal loolu ci barke yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun tam ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla may ñun tam ñi mën a jëriñoo lii ñu indil ñoom Ceerno ñi mën a tam nekk ci biir mbaax mi ci anam wa nga xam ne moom nañ fi war a nekkee yàlla may ñu ñi muurlu ko may ñu ñi muurlu mbooloo mbaax da nga xam ne moo nekk ci biir yàlla nañu yàlla defal loolu ci barke yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu ak ci barke Ceerno ak ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jamian ak ci barke bépp sëriñu tariqa Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu waaye tam ak ci barke bépp sëriñu islam yàlla nañu yàlla defal loolu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Ceerno Mouhamadul Amin Ceerno Ahmad Saada من الشيطان الرجيم وقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محدقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.